mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné te aimé di commentaire jërë ngeen jëf. ñu xam ne papam takkoon na yaayam démb loolu rek lay tekk waaye li ci des yëpp dafa war a nëbb xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ay saxaaba dañ daan dem di ko seeti ji guddi dañuy toog biir néegam ba li ñuy yàq bu bëggee simmee ko solu changé yére sax du ko mën yàlla nag ne yéen nag bu leen duggati néeg yonent bi bés boo dugg yoo xam ne yuux suuf dina ko lor moom nag rus na leen ko wax waaye man yàlla man mub di maa yaxtu moon maay wax li ngeen di nëbb kon du dëgg loolu baaxul te itam sëy dafa nekk loo xam ne lu sensible la olof day wax naan néegu sëy lalu mbëggeel dafa xat koo bëggul xaju ci xarit am na man am naa xarit boo xam ne damay dem ci moom seeti ko mais 22 heures mosuma fekk këram 1 heure de temps du ma ko fa am loolooy xel dem xaaraan añaan ku amul añ moo koy def añaan yi dañuy wax naan dangaa añaan déedéet añaan ku amul añ di añi ci kër keneen moo koy def loolu nag baaxut daganut am na ñoo xam ne ñu sant siise lañ loolu daganut déedéet añaani ci këri jàmbur déedéet bu fekkente ne dangaa loru mën nga dem añi ci këri jàmbur waaye mooy su fekkee amoo choix waaw soo ñàkkee pexe waaw pexe bi ngay am mooy nga dem añi ci keneen nga dem añaani waaw loolu mooy añaani koo gis muy xaaraan waaw waaye nag xam nga loolu mën na dagan mën nga ko def doo ci am bàkkaar mais rafetul ci gis-gis islam du ko islam mën na ñaawlu dara fekk def ko bonut waaye daf ko du loolu l'islam ñaawlu na ko rafetul dama lay laaj ndax l'islam Baye Mor imam Masata Sène Baye Mor toogu fi mais dama leen di laaj ndax ñoo ma doy ndax nit ki ñàkk añ laqale nga nag yow tamit nag papa amatul dépense ngay def yi jóg sol aw dàllam dem di ko xaaraan ndax xaaraan nañu wax xaaraan sax ñoom doon ko tuddee noonu mais xaaraan le vrai sens bi moo xaaraan du loolu de waaw dañ ko déglu après nga ñëw ci xaaraan gi jërëjëf Fall moom laay laaj waaw xaaraan moom añaani moom ku amul aña koy def mu dem añaani kenn waaw comme li ma wax léegi bëri na si yoo xam ne bu ñuy xëy bu ngoon di waaj a jot 13 heures dañuy jël seen kuddu dugal seen poos fu leen lekk fekk rek ñu génnee ko loolu baaxul de baaxul kenn ku ci nekk war ngaa dem uti looy am ngir mën a dundal njaboot Cheikh Moutawalli borom kër da nga koy bëgg ci biir kër gi nii waaw te tey jii nii tey doo bëgg prof ñoo fekk loolu ustaas loolu dagan na dara nekk lan loolu li ñuy wax nii dara dañu ci nee na da ngay nekk ibaadu dégg nga dina faraka def lu nekk nee na soo demee ba mees bi rek ci dagal ci li mu wax yëpp nee na nga nee na nga def ay mees daal di faaru daal di kii koliru def yooyu daal di sol sa benn jiin wala sa benn suufees mooy yooyu nga xam ne sa xott yi day génn nekk ci biir kër gi jaabante dama ko ñëw waaw bu fekkente ne ci colin loo sol moom waaw ba bégal sa borom kër dagan na ak lu mën a doon waaw kon baax périg yi ñuy def nii sax périg yi ñuy def nii sax benn borom xam-xam mënul taxaw ne dafa araam périg yi périg comme mbaxana la yokk karal bi nii comme mbaxana la comme kol la rek waaw bu laajee jàpp da ngay teggi jàpp bu laajee sax moom daal lenn la ñuy bañ waaw boo fekkee li ngay sol muy périg bi waaw wala mees bii ñuy def sax am na fu muy dagane bu fekkente ne li nga ko defee produit bi dañ la ko may waaw wala mu jugee ci lu dagan wala ñu may la ko mën nga koo jokkee waaye ci kaw soo jàppee wala nga sangu karaw gi yëpp tooy léegi nag fa koy daaneel nag fa koy araamalaat mooy ndax yow boo ko defee ba mu ne jëng rafet da nga ko war a muur kon est-ce que defaat gi am na njëriñ amul njëriñ moo tax kon ni ne foofu araam na dañ ko sib ay camata daanelal moo mën a su fekkee am na ñu nekk toog ko oustaz léegi bu fa nit nekk oustaz ba fa muy toggee mën nga ko faa fekk après caw sa xii waaw islam wax naa la ne ñaar rek la araamal man kii diggante jëkkër ak jabar te nga am nit am daal di am ab lal ak ñëpp ñaar nga di ko fekk ci ay kii wala yàlla dafa wax ne an-nisaa'ukum harsun lakum waxal seeni soxna seeni tool leen seeni tool leen tool nag bu la neexee fu la neexee waaw ko ka jeex na ba ci di dugg ci ay duus ak ay surtout
min haysu zaman laa min haysu makaan haysu zaman bu ko yàlla waxee ne haysu zaman mooy zaman waxtu bërëb bu leen neexee léegi waaye laa min haysul makaan du ci bërëb bi mu leen neexee ci ndaw si waaw mooy buntu ginnaaw ak bu gisee rek waaw loolu rek mais loolu rek islam nangu na te je pèse mon mais islam nangu na soo nekkee ak sa jëkkër yéen kenn raxu leen même ak say doom bu la neexee doo musóoru islam jàmm la ci dara soo nekkee ak islam jàmm la ci dara bopp bu la neexee nga sëy ak moom ca néeg ba tasee ca saal ba soxla ko def ko fa ak moom waañ ba nga def ko fa ak moom bu la neex d'accord bu la neex nga ne bopp neen bi ci bopp neen bi tontu la ci ba pare damay laaj bopp neen bi jigéen bi ci biir kër gi amul problème même sax islam dafa wax ne al mar'u kullu awra jigéen léppam awra la waaye nag bu nekkee ak borom këram may nañ ko mu ñàkk sax bu ko defee mu ñàkk su nekkee borom këram mais dama ne su nekkee ci biir kër gi di aéré la ci biir kër gi li gën a dëggal li nga wax yàlla dafa wax ne man du ma changé aw xeet xataa yu xayru bi ma bi anfusihim nee na man xeet société wala nation du ma leen soppi lu mooy ba ñoom ñu soppeeku te léegi gis nañu soppeeku nañ père moo wax la ne la est-ce que xam nga ne islam day bañ jigéen ji nekkul sa soxna nga taseeg moom sax ne ko salaamaaleykum xam nga nit ñi dañ leen a yàgg nax ci ay waaraate di leen nooyalal ba tey boo waxee réalité ñu fatt seeni nopp ne déedéet du dëkk parce que da leen di choqué islam mayu la yow kii du sa jëkk jabari jàmbur olof yàgg naa wax ne jabari jàmbur nga ne baax na bari wax ak naa fekk la ci yóbbu ndax xamoo ci dara doo ko gërëm léegi nga ñëw ci kër gi di xool soxna si yaa ngi koy xool bëtu kii dama ko nopp jabari sama xarit la la ilaha illallah xool amul kubéer wala ndaw si nopp la foofu loolu daal di sabab ngeen di génn mbokki jullit yi mbokki talibé yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné te aimé di commentaire jërë ngeen jëf